salaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jaam Sen Sport 221 Barcelone ki nga xam ne mooy Rafinha ak seen gardien bi di Juan Garcia. Rafinha blessure bi nga xam ne am na ko dana waral ba mu toog ñetti semaines yi mu dul football ci suba ñu ngi leen doon xamal ne Mundo Deportivo dafa xamle woon ne blessure bi mu am garaawul kon xëy na bu fekkente ne garaaw mooy mu toog ay weer yi mu dul football kon garaawul ndax ki nga xamante ni mooy Rafinha dina toog ñetti semaines yi mu dul football ñetti semaines yooyu nga xam ne nag war na ko toog te du ko football contre Paris Saint-Germain ci la ñu koy football kon moom dina ko wuute muy match bu rëy aju ci wàllum Ligue des Champions te moom Rafinha mi ku man Ligue des Champions la ndax gis nañu daaw mu ràññeeku woon lool Ligue des Champions boobu ak ñi di waa FC Barcelone gannaaw bi ñu ko saytoo blessure bi nga xam ne am na ko mosul injure la daal di am voilà léegi nag ci kaw loolu war na toog li nga xam ne mooy ñetti semaine lu mu néew balaa muy dellu si naka noonu it ki nga xam ne moom la ñuy wax Juan Garcia nekk gardien wu Barcelone moom itam nekk koo xam ne ku am xarañte la koo xam ne day jàpp nañ ne bu fi nekkul woon mën na ñaaw ndax kat bal yi muy jàpp voilà néew na ab gardien boo xam ne dégg nga maam war na mën a def performance yu ni mel li muy doon gone xarañte dëgg la am blessure nag la am ne nañu ci entraînement la ko jëlee kon ci tàggatu yi tey la ndax Barça démb rek la football te moom moo ngi ca woon waaye daal ci entraînement yi ca lañu ko gaañee mu war a toog nag ab diir bu mu dul football nee nañu mënul dellu si fileeg trêve international bi moom kii ñuy wax Juan Garcia. loolu bu amee moom itam kon match boobu war a dox diggante Barcelone ak Paris Saint-Germain dina ko dal di wuute voilà kon loolu mooy li nga xam ne muy xibaar bi côté Barça Rafinha ak kooku di Juan Garcia ñoom ñaar ñëpp dañoo blessé te dinañu toog ay semaines yu ñu dul football te moo taxit dinañu wuutee match yi war a dox seen diggante ak PSG xibaar bu neex nag ci côté Barça mooy Lamine Yamal bi nga xam ne moom dellu si na ci entraînement collectif te moom itam annoncé na ak retouram ndax jàpp nañ ne match bi Barcelone war a joué digganteem ak Real Sociedad ci week-end bi dina ci dal di bokk njorto nañu dañ ko convoqué ndax mu ngi ci entraînement collectif moom Yamal pare na te annoncé na moom si boppam dal di post dal di xamle I am back voilà loolu la wax I am back mooy maanaam dellu si na kon kooku di Lamine Yamal dellu si am ak équipe boobu di Barça mooy xibaar bi neex maanaam good news pour Barça gannaaw seen ñaari joueurs yi nga xam ne blessé na retour Yamal am na solo lool ci match yooyu ñu war a am. Manchester United ñoom itam am nañuy xibaar yoo xam ne xaw na doy waar bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Mazraoui blessure bi mu am moom itam dina ko téye football fileeg trêve international bi nga xamante ni dégg nga maam fii kii semaine yu néew la moom kon dina wuutee match yi nga xam ne United war nañu koo am Manchester United bi nga xam ne daa nekkoon ci jafe-jafe ba commencé ciy génn ndax gis nañu fan yi mu joué ko am victoire war a joué waat match bu am solo digganteem ak Brentford ci match boobu nag kooku di Noussair Mazraoui du ci dal di bokk ndax blessure bu mu dal di am keneen koo xam ne moom itam nee nañu du ci bokk mooy kii ñuy wax Amad Diallo moom blessé wul waaye nee nañu dafa am dëj maanaam dafa am kenn ci famille koo xam ne dafa génn jamono looloo waral ba dina wuutee match bi nga xam ne Manchester United war na ko am ci week-end bi moom lii moo koy téye football waaye bu dee Mazraoui moom blessure la am boo xam ne dina ko toog fileeg ñuy yegg ci trêve international ba kon moom après trêve international bi ci lay mën a dellu si moom marocain boobule Real Madrid nag dafa war a jouer match bu rëy digganteem ak Atlético de Madrid niki suba lay doon muy loolu ñuy tuddee Madrid derby ab derby la ndax ñoom ñaar ñoo bokk dëkk foofu la ca Madrid muy ñaari équipe yu mag te toujours fi ñuy dajee dafay métti te Real mooy fekki te Real nag dem ci stade Atlético de Madrid gagné ci at yi nekk na lu ko jëfe waaye ci kaw loolu nag mu mel ni ren ji fekk na ko ci jamono boo xam ne taxaw na lool Atlético bi nekkoon ci problème moom itam mel ni daf caa génn ndax ni ki démb rek la joué contre Rayo Vallecano indil ko giita ngaas mu forcé ko dóor ko Rayo bi nga xam ne dafa tëwoon Barcelone moom waa Atlético moo ko jàpp démb jubbandi ko ci triplé wu kooku ñuy wax Julián Álvarez kon dañuy gis ne mel na ni ñaari équipe yëpp pare nañu waaye nag Real am ci ñaari joueurs yoo xam ne dañoo blessé woon dellu si ñu gis leen fan yi ñuy mos ay minutes muy kooku ñuy wax Camavinga ak Jude Bellingham ki leen di tàggat nag di Xabi Alonso daal di annoncé ne ñoom ñaari joueurs yi yëpp mën nañu titulaire ci match boobu loolu la wax mën nañu titulaire nag tekkiwul ne dañuy titulaire xam naa damaa jàpp ne xëy na dafa bëgg a wax ne rek ñoom ñaar ñëpp pare nañu te it ñoo ngi ci forme te mën nañu door ab match xëy na waaye performance yi ma gis Real Madrid di def ci bés yi la jàpp ma ne xanaa dinañu dégg maam sacrifier yi milieu terrain yi nga xam ne ñu ngi doon doxal boobu ba léegi te amuñu jafe-jafe di gagné seen match yëpp di jël risque wu titulaire Bellingham ak ku ci mel ni Camavinga waaye coach bi moom xëy na am na qualité ci ñoom te jàpp na ne ñoom ñaar ñëpp mën nañu titulaire ni ci suba ñu xool ba xam ana ban tànk lay taxawee ci loolu ndax Jude Bellingham nag joueur bu am xarañte la te même match yi nga xamante ne dañ koy footballoo ay minutes toujours bu duggee gis nañu changement bi muy indi ci jeu Real Madrid xëy na bu dee coach bi wóolu na ko ba war koo titulaire loo du ñàkk mu sacrifier joueur bu am solo Arda lay doon wala boog kooku ñuy wax Valverde waaye comme ñoom ñaar ñëpp la wax ñuy xaar ba xam ana ban tànk lay taxawee ci mbir moomu en tout cas li mu wax mooy ñoom ñaar ñëpp mën nañu titulaire kon mooy ñoom ñaar ñëpp pare nañu ñoo ngi ci forme te ku leen doorloo ñu doxal dinañ dellu siwaat ci kanam ak yeneen info way leen topp Sen Sport 221